wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. bokk jullit yi bokk taalibe yi ñu ngi yëkkati kàddu yu nuyoo ak kàddu yi cant ak i ngërëm jëmee ko ci Serigne Abdou Samad Mbackeem Serigne Souhaïbou. daanaka kàddu yu cant rek la doon ndax li ci waroon a jëm ci kàddu yu soññe ak fàttali Serigne Ahmadou Mbacke wax na ko di setu borom Daaru Muxti kon bu ñëwee ci biir kër Serigne Touba di waxtaan loolu lu bari lay jàngale kàddu yi matale na sëkk ndax dëppoo na xam-xam waaye dëppoo nag taalib akuk taalibe mooy li nga xam ne maam jënoon la meloon. kon sëriñ bi dañ lay nuyuwaat bu baax santaat la gërëm la ci xalaat yu rëy yi nga xam ne amaan nga ko ren te waxtu nekk nga di ko am ndax saa su xëyee li gën a nekk sa yitte rek mooy lu sagal yoon wi lu wane mbirum Sëriñ Tuubaa ak lu ko ñoŋal lii nag ci biir loolu rek la tàbbi ndax guddi gi ñuy waajal di guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xam gi nga xam ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon ak ni ko fonke woon lu yàgg ci yow la ndax ba nga ko dalee fonk yàgg na daanaka da nga koy jugaale rek boo gàmmu yaatoogu nuyu ci biir dëkk bi waaye naka jëkk guddi gàmmu da nga ko fonk maa ngi fàttaliku am na jamono yoo xam daanañ ànd fii dem ba njaarim siyaare ci bis bi dellusiwaat def nañ ko ay ati at kon am na ci ay jamono it daa nga koy yëkkati ci si biir jàkka di ko dëbbi nit ñi topp sa ginnaaw kon lii dafa li ñuy wax haasihi bi tilka kon lu yàgg la loo xam ne dafa bokk ci sa jéego yi nga daa def ba ren jii nag yàlla def nga ci gën a wanewaat mbirum Serigne Touba ndax Serigne Touba dafa fonkoon gàmmu daa ko def daa ko woote ci njaareem ñëpp ñëw di ko fa fekk si bu weer wi masaan dugg mu di ko waajal ci mbégte ak xar kanam bu tàlli ak di berndeel nit ñi daa ko def ci loxol boppam fonk googu mu ko fonkoon rek daa ko dundal te naka jekk nga di ko gën a wane ngir bëgg mu gën a leer ci nit ñi ne ko sëriñ bi fonke woon xam ne moo doon ak guddeem kon lii nga defaat tey day mel ne muqaddamatul am daa boo ko xoolee ay bunt yu bari la bu ci ne wa innaka la ala xuluqin azim sëriñ bi da koy jël tagg ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kon la lépp ngir waajal jëmbu ji tedd ja waaye fukki fan ak benn yi nga xam ne moo jiitu guddi gàmmu bis bu set nga tànn benn thème jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ak ni ko Serigne Touba daa tagge ak ni mu daa jullee ci moom nga seet kenn ci waxtaankat yi nga xam ne seen xam-xam bu wóor na ngir ñu indil ko nit ñi ngir ñu mën koo jariñoo kon loolu xalaat yu rëy yu rafet la kon daal dañ lay ñaanal ci barkeb Serigne Touba ndax naka jekk sa bëgg Serigne Touba ak soobu ci yoonu Serigne Touba yi da nga koo jugaale waaye nag fi mu toll nii moom da ngaa àgg ci Serigne bi ndax gis naa ne maa ngi la koy wax fan yëpp di ko wax foo néewut gis naa ne sa yitte jëpp sa waxtaan yëpp génnu sëñ bi waxtaan wa àdduna sax fonkatoo ko lépp ci sëñ bi rek lay jëm loolu nag tawfeex la ndax Serigne Touba moom boo doxee jëm ci moom bu la nongulee rek nga yëg ko kon loolu rek lay firndeel ak nongul la kon la Cheikh Mouhamadou Mountakha seeraloon daaw te di la ko waxtu ne waxaat na la ko keroog ci màggal gi bi mu lay sant ci teraanga yi nga ko doon andil ci berde yi ci biir màggal gi lépp ba bis ba wax yu rëy yam la ca wax waaye lii ci ëpp solo rek lim naa lépp lu ma dégg ci yow ci lu baax du ma bett wax na rek fi waxaat la ko waxtu ne mu koy wax fa niwut kon nag dañ dee santaat bu baax di la gërëm xëy na nag maa ci raw ndax mutuma seere ci yow waaye fi may seere rek mooy sa pëstéef ak sa taxawaay ci yoon yi ak sa taxawaay ci Serigne Touba waaye waxuma ci sama digg yow sax ndax suñ diggante du luñ mën a wax ci rajo ndax du lis mën a leer la ndax jus un layete jësa jënd jëmbu la maa ngi fàttaliku bu yàgg ay 95 Serigne Bassirou Bousso nijaay Serigne Bousso mi dañu daa tooñ ma ak sëñ bi 95 loolu yàgg na ëpp na ñaar fukki at ak juróom dadaa wax ne dadaa tooñ sëñ bi naan ko sëñ Bass mooy sa sulu saani
kon loolu du tey sulu saani loo ko daa wax kon loolu yàgg na te dara mosu coo sopp ko nag parce que pëstéefam ak cofeelam ak jàppam ak taxawaayam dara manqué wu ci kon dañ koy bàyyi ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko tax di jëf ak boole gi ñu Sëriñ Tuubaa boole te muy boole goo xam ne ñun ñaar ñëpp kenn xamu ci lu mu doon ci cofeel nga xam ne moom bu gisee ñëpp di gisuma demel gisul kenn ma itam noonu laa mel ci moom kon loolu boole yàlla la boole Sëriñ Tuubaa kon dañ koy ñaanal rek Sëriñ Tuubaa gën koo dëgëral sàmm ko ba yéeni jure ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam am ko ci yoon wi nga xam ne bu soobee lépp di sago waxtu ne fu mu gisee luy jànqar wala loo xam ne nuur na loo xam ne gënul rek doo amati sago mu bàyyi léppam ne ca ba loolu jàll mu jàllaat ci leneen loolu tam tawfeex la ndax léppam da ko jox sëñ bi kon dañ koy ñaanal bu baax liggéey bi itam ñu ànd ko yéen ba gàmmu gi jàmm ñaan ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillahi rabbil aalamiin day ci tawfeex day ci ngërëmu Sëriñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. faay nekk rek di seetaan man nga tàllal nangu ñaan. amin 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 amin